toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. yaakaar naa ni ku ne xam na ni fédération bi ak Sénico dañoo lëkkaloo depuis lu mat juróom-ñetti at ci ren di waaj a dugg juróom-ñeenteelu at mu ñëw ñu organiser concours national de récital de Coran. concours boobu nag bu ñu koy organiser ngir bëgg doomu Sénégal fu mu mën a nekk te yàlla dogal mu wattu téere bi mu mën cee am ab cër boo xam ne bii la ko koy may mooy day bokk ci jamono yi. looloo waral ñu wër 46 départements yi yëpp fu ci nekk ñu tànn fa juróom ña fa rew tey jii nag yàlla dogal région de Dakar gannaaw bi ñu bàyyi ko Tëngéej ak Pikine ak Géejawaay ak Kër Massar tey jii la ñu war a ñëw tëj ci région de Dakar muy 5e département ñu ñëw nag door organiser concours départemental de récital de Coran bi nga xam ne bii moom la Sénico ak fédération bi di organiser chaque année nga xam ne ci biir organisation boobu ci la ñuy yóbbu xale yi ca weeru koor ga niñ ko miinee Sénégal gépp léegi tàmm nañ ko xam nañ ko ñu ciy organiser concours boo xam ne concours national lañ koy tuddee xale yi di ci am ay neexal yu rëy ca ci biir xale yooyu nga xam ne ñoom ñoo raw at mu nekk réewi naar yi wala suñu mbokki réewi arab yi saa yu ñu waxee ne soxla nañ Sénégal am représentant ci réew mu mën a doon nag bu ñu tànnee benn xale jukkee ko ca liste bi nga xam ne bii ñoom ñoo participé woon ci concours booba yàlla def na bu ñu demee rek danañ bokk ca ñuy raw loolu nag ñu sante ko yàlla bu baax a baax kon jataayu tey bii dafa bokk ci liy firndeel liggéey boobu nga xam ne dañ koy def te mu dëppook maandute waaye di ko def itam te mu dëppook xam-xam ci ni nga xamante ni bii mooy norme yi nga xam ne moom mooy dox ci àdduna loolu nag alhamdulilah rabbil alamin ñu koy gërëmee vraiment suñu partenaire alhaji Abdoulaye Dia mi nga xam ne wax dëgg yàlla xaadimul quran la ko ñëpp tudd moom mooy le serviteur du Saint Coran lu tax ñu tuddee ko parce que li ko alquran jaral dañoo gisagul ku mu ko jaral ci ñi tuddee ay opérateur économique kër gii bu ngeen ko gisee tey ji mu mel ni mu mel gannaaw yàlla jëmmam ak yéeneem ju rafet mu def ko wax fi sabilillah delloo. loolu mën nañu xam ndax état dugal na ci loxoom bu baax wala déet. ci liggéey bi waaw liggéey bi day xam naa mënuñoo wax ne état simple na ci loxoom ndax amul lu ñuy def ci wàllu daara lu dul ne ñun danañu seet ñi ñu ko war a séqal ñu yëgal leen ko nañ leen ko war a yëgalee ndax danañ def ak du ñu war a def na loola moom xëy na ñoom lañ koy laaj waaye jàpp naa ni am na ay kilifa yoo xam ne invité nañ leen ci jataayu tey bi discours yi fi jot a jib léegi yaakaar naa ne dégg nañ ci ay kàddu kilifa yu ci wax te ñooñu mën naa leen tuddee état wala ay démembrement wu état parce que bu ñu nee IA bi teew na Aboubacar Sadikh Niang mu teewal inspecteur Aboubacar Diouf bi nga xam ne moom mooy IA arab ci inspection bi kooku jàpp naa ne bu ñëwee mel na ne gouverneur ñëw na bu ñëwee mel na ne président de la république ñëw na bu ñëwee mel na ne ministre de l'éducation nationale ñëw na donc noonu lañ leen di considérer maire de Dakar Barthélémy Dias yabal na fi une délégation dégg nga ak yeneen autorités yoo xam ni xëy na ñu ngi fi donc voilà maire Grand Dakar aussi ñëw donc ñooñu la ñuy tuddee état ñoo ŋànk état donc ñooñu bu ñu xewalee ñoom ñu bàyyi seen yitte ñëw. kon ndax ngay dégg ni ñuy waxee ne état dafay xeex daara wala déet ndax loolu mën nga ko justifier wala déet. non état dafay xeex daara waxin la rek dafa am ay jëf yoo xam ne ay actes yoo xam ne bu ñu ko posé loolu ñun duñ ko mën a firee lu dul koo xam ne kii daal li muy def dafa mel ni li nga nekk neexu ñun loolu lañ koy firee waaye état bu xeexee daara boppam la xeex parce que bu ñuy wax état nit ñee tax maanaam du taax yi du tëli yi du infrastructure yi mais nit ñi la te nit ñi kenn jiituwu ci sëriñ daara yi ndax fii lépp lu fi baax ñoom ñoo ko fi jagal ku fi tekki ba réussir loo xam ne li nit mën na ci dut baaraam mënoo ñàkk a gestu wala nga jëlee ko ci waa daara kon nag jàpp naa ni waxin la rek wu ñuy wax ne état day xeex daara ci ay actes yu ñuy posé ndax dafa am loo xam ne lii mën na am kilifa gu mag bu fekkente ne loola yëg na ne sax lii mi ngi am mën na am loola sax du ko neex te ka koy def mën nañ ko tuddee am ndawam donc bu ko defee la muy tekki moom mooy wane ne xëy na kon dañ koy firé ne moom kii kat li muy def lu mel ne tey jii ci wàllu yalwaan mi lu mel ne tey jii ci wàllu ramas gi ñuy ramas taalibe yi lu mel ne tey jii ak sëriñ daar yi nga xam ne dañ leen di tuumaal yenn baat yoo xam ne yi yenn tuuma yoo xam ne yi xëy na defuñu ko te ñun dañ ci am ay firnde yu mel noonu loolu moo waral saa yu ci téye ab sëriñ daara ba bunduxataal ko fitnaal ko ba daaraam nar a tas mais loolu ñun amul neneen nuñ ko mën a firé lu dul kuy xeex daara
moo xam état la moo xam ONG la moo xam keneen ku mu mën a doon nag. sama dernière question mooy ndax bu ngeen fi jógee fii war a dem ci concours bu mag bi est-ce que mas na état dana yëkkati alalam def ci pour jàppale ko donc daara wala déet wala yéen ñi nga xamante ne yéenay dem foofu. déedéet nag yàlla def na nag wax dëgg yàlla concours bi moom bañ ko tàmbalee organiser ak léegi du ñu wax ne état jàpp ci état dana am wet gum ci jàppee lam cay jàppee xëy na mooy faciliter ñu yombalal ñu ay yenn yu ñuy toppatoo yo parce que kuy organiser mbir moom da ngay soxla ñu bari da ngay soxla secteur yu bari mais bu dee lu jëm ci wàllu financement moom yàlla dimbali nañu nag suñu partenaire dégg nga muy Sénico Alaaji Ablaye Dia wax dëgg yàlla moom la ñu gis mooy koo xam ne kii moo ñuy accompagner waa daara di leen jàppale ba lépp lu ñu réussir gannaaw yàlla ci moom la ñu ko réussir donc nag neexuñu nag ne état deful dara la mu def itam xeebuñu ko mu néew mu bari waaye nag ñun yàlla dimbali nañu kii financé concours bi moom doomu daara la jóge ci daara mën alquran mu jaral ko lu ne mu nekk opérateur économique boo xam ne bii day yëngu ci secteur économique te ñëpp xam nañ li muy taxawoo Sénégal ak fi mu ko féete mu wëlbatiku nag ne man daara ji ma jógee nag moom balaa maa sédd kenn moom lay njëkk a sédd kon loolu moom mooy li nga xam ne mooy woote bi sëriñ président woote woon bu yàggul waaw woote ba day wax dëgg yàlla ñun duñu mën a def lu dul rafetlu ko rek tey xaar nag ndax woote yu mel noonu yàgg nañ ñu cee woo ñu wuy ji bu ñu fa jógee itam daan nañ tënk ay document toog di xaar ba xam danañ ko jëfam déet waaye foras yàlla def na nag bi yoon kilifa gu mag gi ci boppam day mbilli ji moom moo woote bi mu wootee itam dafa ne yéen waa daara laay déglu lan mooy seen càkkutéef lan mooy seen soxla waa daara yëpp kenn ku ci lañ fa teewaloon seen i gox tari nañ fa lañ war a tari lépp te jàpp naa ni jël na ci ay notes léegi nag li des moom mooy gannaaw wax na ne chaque le 28 novembre danañ def évaluation ñun foofu lañ leen di xaar. est-ce que li ñuy wax ne li élection yu jublu si élection 2024 yi est-ce que lii mën nga jàngat ñi wax ne li élection 2024 yi jublu si moo tax ñu convoqué Serigne Ndiaye ndax yéen mën nga ko gisee noonu wala déet. déedéet loolu nag moom xam nga ku nekk ak ngay interpréter mbir rek waaw parce que am na ñu fa nekkoon ñoo xam ne li ma mën a waat mooy ñoom ànduñoo ak moom te teewul ña nga fa woon ca jotaay ba xam nga la moo leen indi alxuraan ji ne tey ji moom la ñu woo ñoom ñu ne duñu yorate rendez-vous bi moo leen fa indi de waaye wóor na ma ne ànduñoo ak moom kon jàpp ma ni wote politique la ku mu neex na nga firee ko noonu man daal li ma gis mooy woo na waa daara ñëw nañ laaj na leen seen soxla wax nañ ko léegi waa daara ngi toog di déglu amul leneen ñi ngi toog di déglu di xaar ak ñun ñii fi mu nekk nii yañ fa wax yëpp ci ay lu mat juróom-ñeenti point ñun noté nañ ko benn bu ci nekk la mu ca wax ñu ngi ko ciy xaar bu fekkente ne def na ko na mu ko waxee fa li lay alhamdulilah ñu tàccu. ñëpp joxe délai wala joxewut ci délai. délai bi tamit mi ngi aju rek ci liggéey bi nga xam ne bii moom la ñu war a séq ak technicien parce que dañuy war a taxawal benn comité boo xam ne bu ñu paree ñooy def mutaabaa maanaam ñooy def suivi ca loolu la ñuy wax dana nekkam du nekk fii ak ñuy àgg ca date boobu nga xam ne ci la ñu war a dajawaat pour càmbaraat ba xam la ñu wax def nañ ko wala defuñu ko. waaw loolu moom déjà commencé na sax fi mu nekk nii may waxee yéen xëy na ñun itam xaaruñu ñun dañu anticiper en tant que fédération am nañ ay kàngam yu mag yoo xam ne dajale nañ leen ay kilifa yu mag yoo xam ne ay expert laa leen mën a tuddee ci liggéey bi ñu jàngat tomb ya nga xam ne moom la ñu jëlee fële ca nu mu tëtti ba ca ndaje ma point par point def ci ay proposition def ko benn document di xaar nag ñoom bis bu ñu wooyee ne ñu léegi lan mooy li ngeen xam ne lii mooy le président doon wax fu na ngeen ci toll ñu ne leen ñun noppi nañ bu yàgg waaw loolu moom alhamdulilah rabbil alamin te gouverneurs yi dañuy liggéey ak ñoom parce que fédération bi mi ngi ci 46 départements yi mi ngi ci commune yëpp fu mu dem fu ne maire ya fa nekk ña fa teewal fédération bi dañuy liggéey ak ñoom ci cadre niveau central ca kaw bu ñu waree jëflante ak ñoom ci wàllu daara daal duñ ca woo kenn ku dul fédération buñ ci woowee fédération yebal ay ndawam ñu def lañ ca war a def su ko defee la cay mën a juddoo ci ay yaakaar am naa yaakaar ne incha allah taala njariñ rek lay doon pour waa daara. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.